summa bayyana topp leeral na ni anna lil xijaabi naka ñeel na kiiraaya sittatu usulin juróom-benn cosaan yan baxi yooyu dana yell lil muridi ñeel taalube bi xatuha seenu dagg wa anna al malaikata te naka malaaka ya tabki danañu jooy alal muridi ca taalube ba in kaana bu nekkee akulan di ab lekkkat nee na leeral na it ne kiiraay yi nga xam ne day dox diggante nit ki ak boroomam am na juróom benn cosaan yoo xam ne dafa yell ci murid bi mu dagg kiiraay yooyu te it leeral na li malaayika yi sunu boroom yi su murid bi doonee koo xam ne day ab lekkkat maanaam ku bëgg lekk nee na dañuy jooy ngir yërëm ko fa xaala mu wax ne walil xijaabi ñeel na kiiraaya sittatun juróom benn minal usuli ci ay cosaan wa xatuuha te seenu dagg xaqun àq la li man ñeel koo xam ne raama sàkku na al wusula àgg ga xul waxal ni kasratul akli mooy barig lekk wa kadratu sharabi ak barig naan summa mulaaxaatul baraaya topp tasenteeg mbindeef yi bistixaab ci àndaale wa kasratul kalaami ak barig wax kasratul manaami ak barig nelaw wa xaflatan akuk sàggan an dikri rabbina wali tudd sunu boroom assalaami yàlla mi aji mucc ci ayib fanzurhu nanga ko seeti fii jawahiril maani ci téere bi ñuy wax jawahirul maani li cheikhina mu ñeel sunu sëriñ al muazzami kadi kuñ màggal at tijaan yi te mooy si Ahmad Tidiane Chérif nee na kiiraay yi dox diggante nit ki ak boroomam dafa am juróom benni cosaan yoo xam ne murid bu bëgg a àgg ci yàlla àq la ci yow nga dagg kiiraay yooyu ba ci njëkk mooy barig lekk ñaareel ba mooy barig naan ñetteel ba mooy barib jaxasoo nit ki su fekkente ne ab jaxasoom dafa bari ci diggam ak mbindeef yi la gën mooy mu wàññi ko ndeem du jaxasoo bu am njariñ ay waxamit la gën mooy mu néewal ko bañ koo baril ndeem du wax ju am njariñ néewalit ay nelawam te bañ a sàggan ci tudd yàlla nee na loolu nag boo ko seetee ci aljawahirul maani bu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif danga ko ca fekk xadax baru xibaar nañ ne am na malaayikal jalil naka malaayika aji màgg ji tabu kii danañu jooy alal muridi ca murid ba in kaana bu nekkee akul di ab lekkkat nee na xibaar nañ ne malaayika yi sunu borom yi su murid bi doonee ku bëgg lekk dañuy jooy li rahmatin ngir yërëm alayhi ci moom dañ koy yërëm fanzur seetil daaka loolee fi taalifi di awaarifil maarifi ci taalifu borom awaariful maarif nee na wax ji boo ko seetee ci téere bi ñuy wax awaariful maarif bu as-Sahrawardi danga ko ci fekk summa bayyana topp leeral na lahum ñeel leen annal murida naka murid ba as-saadiqa ba aji dëggu yakunu day nekk rek ibna waqtihi di doomi waxtoom fa xaala mu ne fa saadiqul muridi aji dëgguy murid man mooy ka nga xam ne yan xalibu dana wëlbatiku bi hukmi waqtihi ànd ak atteb waxtoom wala yartaqibu te du fuglu amaamahu ci kanamam waqtan weneen waxtu fa inna daaka naka loolu yamnau day gàllankoor mooy day tere rek min islaahima ci yéwénal la nga xam ne hunaaka nekk na foofee fal tanzuru na ngeen ko seet fi junnatil muridi ci junnatil muridu ab téere la li cheikhina mu ñeel sunu sëriñ alxalifati kay xalifa ba ar rachidi kay aji jub mooy
Cheikh Sidi Mouhamadul Khalifa bun al Cheikh Sidi Muxtar al Kunti nee na murit dëgg-dëgg daal mooy koo xam ne day attewu ci waxtu wi mu nekk lu mu war a def mu def ko waaye du denc lenn jëme ko ci weneen waxtu woo xam ne nekk na ci kanamam te xamul ba xam waxtu woowee dana ci àgg wala déet wala sax bu ci àggee xamul ba xam dana man li man tey wala déet kon li nga war a def bul ko xaare ëllëg ndax xamoo ba xam ëllëg dana la fi fekk wala du la fekk xamoo it ba xam bu la fi ëllëg fekkee li nga mënoon tey da nga ko man ëllëg wala déet te it li nga war a def tey bu fekkee da nga koo denc jëmi ko weneen waxtu li nga war a def léegi boo ko dencee jëmi ko ci weneen waxtu te waxtu woowee it am leneen loo ci waroon a def soo ca àggee ñaar yëpp nga defandoo leen ñu sotteendoo lu jafe-jafe la kon lu teew rek def ko mu jàll leneen lu ñëw nga def ko ci waxtu bu ndikkee nee na murid dëgg-dëgg noonu lay mel nee na wax ji nag boo demee ci téere bi ñuy wax al junnatul murid da nga ko ca fekk junnatul murid cheikhul xalifa moo ko taalif ila xayri dalika jëm ci yudul loolu mimma ca la nga xam ne bayyana leeral na ko fii amrihi ci mbiram moom sëriñ bi wa amri muridihi ak mbirum ay dongaam mimma ci loo xam ne law tatabbaatuhu doonte toppatoo naa ko la ataytu ma dikkee bi ma ci loo xam ne yóbbu haru dees na not bihi ci moom al uqulu xel ya wala xarajtu te kon ma génn an xaddi hada taalifi walif dayob wila taalif alladi bi nga xam ne huwa moom nuqtatun ab tomb rekk la min bahri taarifi ci géejug xamle bihi ci sëriñ bi nee na li sëriñ bi wax ci mbiram ak lim leeral ci mbirum ay dongaam bari na bari goo xam ne bu fekkonte ne dama ko bëgg a topp leen lu ci nekk ma indi ca la ma ca xam kon danaa ci indi loo xam ne dana not xel yi te kon taalif yi nga xam ne boo dee xool bu fekkonte ne xamle sëriñ bi géej la moom ab tomb rek la ca géej googee kon su boobaa danaa dikkee ci anam goo xam ne wuute naag dëgg-dëgg yi li ma jublu ci taalif yi wal nusbit nañu saxal rek xunaa fi xitaatal ab dog mansuuratan bu di buñ wesar nga xam ne mooy nekkut way bachara bégle ne biha ci moom al mutaalliqiina way aju ñi min kashfi baadi asraaril xaybati ci wuññi lenn ci secret yi tukki bi li yazidahum ngir mu dolli leen raxbatan xaymemteef wa yunashituhum tamu leen di sawarloo fa xaala tamu wax irshaadan ci ak gindee xam nga boo seetee ci weesu yëpp li gën a bari boog way la ay way yoo xam ne da koy wax mu jëm ci boppam moom sëriñ bi wala mu jëm ci ay dongaam wala maanaam ñi aju ci moom ci yoo xam ne yu leen di bégal la mu ne nag am na it noonu mu amee way noonu la amee wesar yoo xam ne noonu la ko sëriñ bi bindee tam doon loo xam ne dafay bégal ñi aju ci moom te it loolu day mel ne day wuññi lenn ci secret tukki bi nga xam ne tukki woon na ko te it dana dolli donga yi xeymimte ci sëriñ bi te it dana leen gën a sawarloo ci moom mu daal di wax ne i'lam xamal ni bi anna alladina naka ña nga xam ne taallaqu aju nañ bii ci man lawla taalluquhum dokonte nag seen aju googu bii ci man la daxaloo ko ñu dugg annaara sawara baada mawtihim ci ginnaaw seenuk faatu walaw muddatan donte ab diir la qabula duxulihim njëkk seenuk tàbbi aljannata ajjana allati ja nga xam ne waida daalees na ko almuttaquuna way ragal yàlla ya nee na yëgal ne ñi nga xam ne aju nañ ci man kat su dutoon ak aju gi ñu aju ci man faw bu ñu faatoo danañu tàbbi sawara donte diir bu gàtt la bala ñoo dem àjjana it faw ñu jaari sawara wa sababu xaybati yi te sababu sama tukki bii nag albaidati ba aji sori anna allaha naka yàlla tabaraka barkeel na wa taala te mu kawe araada namoon na fil azal ci diir ci ca caay yi al azal mooy loo xam ne amul fu mu tàmbalee an akuna ma nekk shafian di aji tinu li jamii talamisati ñeel mboolem samay dongo wa xaala mu digale bay nii sama diggante wa bayna nasara ak diggante nasraan yi wa addaxala mu tàbbal fii xulubihim ci seeni xol alxawfa ragal ga min ni tukke ci man
wa faalu ñu def maa faalu la ñu def li allah akuna ngir ma bañ a nekk rek mutanassiran di aji nasraanu li anni ngir naka man law tanassartu doonte nasraanu naa la daxaltu kon ma tàbbi annaara sawara wal iyaasu muslu ga nag billaahi nekk na ci yàlla taala kawe na walakin waaye asama nii musal na ma allahu yàlla taala kawe na min annaari ci sawara wa min kulli ma ak ci lépp loo xam ne lam yarda gërëmu ko lii ñeel ma bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama wa baraka nee na sëriñ bi dafa wax ne sama tukki bu sori bii kat li ko sabab mooy sunu boroom moo namoon ci azal ci loo xam ne amul fu mu tàmbalee ma doon koo xam ne kii damay tinu mbooleem samay donga mooy dama leen di ràmm ba tax mu doxale sama diggante ak nasaraan yi tàbbal ci seen xol ak ragal tàbbal ci seen xol ak ragal ma ba tax ñu def ci man li ñu def ci man ngir ma bañ a doon ab nasaraan ndax bu ma doonoon ab nasaraan kat faaw ma tàbbi sawara te yàlla musal na ma ci loolu musal na ma ci sawara musal sama njaboot ci sawara musal na ma ci lépp loo xam ne gërëmu ko moom yàlla ci daraje yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam